salaamaaleykum yéen dongay daara yi rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a sama daara ji ci Madiyana dama bëgg a waxtaan ak yéen. dafa am tawat joo xam ne dafa dugg ci àdduna si tasaaroo fi rawatina ci Sénégal gi tàmbali na fi dugg ba ci Touba gii sax ñi ngi ko fi dégg. ma bëgg nag yéen li ciy seen wàll mooy set ak toog ak wàññi pomeek taxawaalu bi ci mbedd yi. kenn ku ne na toppatoo am njàngam bu jàngee ba noppi toog benn barab bañ a génn daara ji di set waxtu wu ne tey raxasoog saabu ordinaire bi te ndox mi di am eau de Javel. yéen ñi ci mag ngeen di ko jàngal gone yi gën a tuuti te di leen ci gax te bu leen seetaan genn gone yi muy dem ca mbedd ma di fo ci sën yi wala ci mbedd mi di laal lu mbërta laal. bu waxtu julli jotee bala ngeen a jàpp na ngeen raxasoog saabu ordinaire bi te ndox mi am eau de Javel. bu ngeen raxasoo ba set door a jàpp tàmbali nag wax bisimilah tàmbali njàpp juróomi julli yépp ku ciy jàng ba yëg ne it soxla nga wanag nga dem ca wanagu boo génnee na nga raxasuwaat ak saabu bu ànd ak ndoxum eau de Javel ba set door a jàpp door demaat ci njàng ma. ku dem ba am loo xam ne mënta ñàkk ba génn daara ji it bala ngaa duggaat yéen ñi ci mag na ngeen gay gone yi ñu raxasuwaat ba set door a duggaat ci biir daara ji. te seenub jataay it na ngeen fexe ba bu leen sësante rëkk na ngeen may tuuti distance seen diggante. masalan sës gi rëkk lu mu gàtt-gàtt na des genn wàllu mètre wala mètre te bañ ci sësaloo ba mu ëpp lu dul julli. fi ngeen di tëdd ne am distance tuuti bañ a sës rëkk bu ngeen di toog it def ko noonu. ku ci sëqat it bu mu sëqat jàkkaarloog moroomam na dummoo yu ne le. ku ciy tisli it na def nii ba nga xam ne du laal moroom du ko jege. bu amee lu mu mën a teg ci kanamam sax mu teg ko ci ba tisli ba noppi wala mu ñandu ba noppi. waaye jàkkaarloog sa moroom di ñandu ye di ko dal wala nga jegee ko loo xam ne mutut genn wàllu mètre loolu di leen ko moytu. ku ci yëg ne it yëg nga ci sa bopp saqat soo daawut yëg wala sa ansine fii nga yëg ci loo xam ne booy lekk muy metti wala ngay tisli yu metti wala sa yaram di tàng gaawal wax ko ki yor daara ji ñu yóbbu la ca docteur ñu xool la. na ngeen taxoog set ci néeg ba ngeen nekk ak yére yi ngeen di sol ak seeni yaram di sangu waxtu wu ne suba ngoon tey njàpp mu jege te bala ngeen a jàpp raxasoog saabu. da ngeen góorgóorlu ci set bu baax ndax sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko digal. ñaareel biit Serigne Touba daf noo waxoon ne ñi nga xam ne ñoo nu féete ci wàllug àddina xëy na ñoo nu ko gën a xam dina ko lijjantil luñ xool ba sant na ko ci tam dëppoog suñ diine te du ci yàq dara nañ ci ànd ak ñoom. rawatina loo xam ne nag dafa dëppoog suñ diine njëkk nu ko sant muy set ak toppatoo wàllu wér-gu-yaram. tawat yi bari na waaye bu ngeen góorgóorloo ci cet te toog ci barab yi ngeen di jànge sax ci alxuraan ak xasaayiti Sëñ Tuubaa yi da ngeen bokk ci ñi ciy mucc. te ngeen sax ci ñaan yi ma leen waxoon julli gu ngeen julli bu ngeen noppee na ngeen jàng yaa salaamu téeméeri yoon gone gu ne teg ci xasid ak yaa rabbi bil mustafa al muxtaari min mudari shafihi ummatihi fil badi wal xadari benn yoon. na ngeen boole jàng tey julli ji tey set tey jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi te jekki benn barab loolu rek laa doon digal. dama ko teg ci loxol daara yépp jàpp ne bu ma ko mënoon daara ju ne dama cey dem wax ak ñoom jàngal leen ko ndax ci ñoom laa bokk. ndegam xëy na du ma ko man moo tax ma jaarale ko ci daara ji waaye laabiire gi ak ndigal lii dama ko matale ci mboolem sama bokki dongay daara yi tey ñaan seeni sëriñ daara ñoom ñëpp ñu soññi leen ci soññi leen ci bu baax a baax a baax a baax te bañ cee tàyyi bañ cee toqi ba gone yëpp di ko def ndax gone ñoo yaakaar yi ëllëg te genn gone gu ne ñu ngi ñaan bu ëllëgee nga mën a ber sa daara doon ab sëñ daara di jàngale di yare kon nag daara yëpp mbokk ndigal li ak laabiire gi bismillah.